na Mambal ak Anaconda Mambal top 5 Anaconda Diamou Less bi grand combat Anaconda moo Asilur yaa Asilur ana waay ana la wax daan na ko jël bu rëy yaa Asilur lala loo bëre ana loo bëre lala ko jom ci aduna bay fall ana lu nga Asilur ana ko loo bëre yow loo bëre waaw ndeysaan man bu ma ko daayee dara ma daw def erreur bu ma woon sigilé wala bu ko neexoon du bëre man sama grand la dëgg la te man bëgguma bokk si booy yu nga xamante ne dañuy ciblé amuñu des ko si lamb parce que lu la yor mënu ma ko barki Serigne Touba yàlla am na man tey rek mais ni nga bëree lan la man ragal moom ma rek wetam man Mourlo dama koy toogal jumukaay laa commencé dugg si wet dama ko doon toogal jumukaay di kontaan ak moom di dugg si wet bi te kenn dax kontaan man ragal ma wetu mbër da nga bëre moom mu egg la fu sori bëri ma mujjee bëre lépp waaw ay mënu tàggal sa seen tàgg laa jëm revanche bi Pam da nga bëre moom mu egg la fu sori nga def ba génn si lan la loo def ba génn si maninam da nga rëcc ci maninam maanaam lu tax ma dugg maanaam ba may ñëw waaw dama àndaale man Mame Balla kottam beeg lépp gaa naa ma sóoraal ma ne ma côté sax ma koy daal barke alxuraan bu ma laaj maa ne ma côté ma koy daal ñu ne ma déclaré ko pour waa CNG wax si parce que code amu si lamb ma ne su ma côté si laa koy gën a daal Père Birahim lan la yóbbante woon même père dafa ma ne jox ko cër père nee na ma du ma conseillé dara si àdduna parce que xam na ne mun naa bëre yaa may dégg léegi benn conseil la ma jox leen cër kese mu ne ma Mame Balla moo la mag mais amul lamb yi ku la si mag ci bëre foo jëm non waxal foo jëm waxal foo jëm Mbal waxal foo jëm ku fa des waaw Marley réparé ak kan ak kan waaw réparé waaw am ba kii xayta waaw foo jëmaat suñuy morom koo fay bëre ah Youssou Ndour koo bëgg yaa Asilur ana koy sampal la dëgër ngay sampal la dëgër ngay sampal
ay secondes lu waral loolu confiance ak préparation bu wóor la wala. maa baal ñu nekk sama ginnaaw rek man dama am benn sens quoi mu igri ma nekk mu igri sax koo ñoom Birane Ndiaye kese moo leen doon jàngal bëre man prise bi ma am mooy Birane Ndiaye da leen di jàngal ñoom ñu may jàngal waaw moo tax man ba pare ma am façon mbër bu nekk sama giri donc bu la nee Pape Mor la toogal ci mu gaar ak loolu doy na jàngale bëre kooku ngeen mu mbabatam léegi ngeen mu entraînement la ma jox mu bëri jee ko waaye mbabat waaw Mame Balla nag dañ koy jox kër bu moom ba tey suñu grand la duñu baax nañu ko mën parce que def naa heure sax daan taw di sibile ci Mame Balla moo tax ma amaat kersa ñëwaat si moom parce que grand bu baax la maa ngi moom bëri nañ ba mu jeex donc maa ngi moo ko respecté moom tam noonu muy grand boo xamante ne ñu dañ ko doon supporté sax wër na Serigne Touba Mbacke grand bu baax la mënu ma ko yàlla moom suturaal may ma ndam waaw noonu la demee Mame Balla yow maa yor yow war a toog ba ma seet si la woo ma téléphone ma ñëw yow man sama jëwriñ nga yow sama jëwriñ nga jëwriñ ala na bu nekk si yoon boobu nga wax na ma buñ ko Balla na jël booy bi buñ ko Balla na jël booy bi kooku loolu ñu ñaan ñu may la ko ci barke buñ ko Balla na jël booy bi Béga lan nga wax. waaye sant yàlla bu baax xool sedd na ñoo si mun parcelle mooy lamb mais sa ana lu mu bëre tamit. waaye lamb la lamb moo demee noonu lamb bu ne ak lambam loolu mu ñëw lu diis loolu mu ñëw lu diis. waaw dañuy sant yàlla ki bëreegul de ki bëreegul moo ngay samp. acca mbër billahi kontaan naa de baay xamuñu ko. dañ koy jàppale ko asa kene yàlla xol lay fay billahi wallahi yàlla xol lay fay waa bi réew laa doon laaj ndax xam nañ jommale nani tubaab bi laa doon laaj rek ndax xam nañ la de